Ibu rek la Ibu rek leen ñaari jigéen fi lay ñëw dafi xuloo dafi xeex ki yenn kuur ki yenn mat yemal ci jigéen ñi wax naa la ko nag yemal ci jigéen ñi wax naa la ko nag. yaay kat ñi man xaw ma leen xaw ma ci kenn ñi dal xaw ma fa lañ ma toppee xëy benn jour rek ñu mel ni ay yëmb ci ma kaw topp ma comme ay dëmm laa la wax. en tout cas na nga yem yow rek laa am ci doom bu góor na nga yem nag dégg nga ma la wax sama kër gi nag dugg ak génn bi moom loolu du lu may mën du lu may supporté que mag laa nag bëgguma kenn yàq sama der ci koñ bi fii nii. entrée te ñu porte bi salaamaaleykum mama yaa ngi toog Ibu yaa ngi jonga ma ci loo nekk nag yow laa soxla woon de. laa ilaaha illallah lii lu mu doon moo soxla ci yow fi nga jógee mbaa bàyyi nga fa nit kenn xamul lan ngay nduru nii may wax pare gu ma nga ne dagat sama kanam gi umma nii rek ci fajar gi. waaye booy li du dara man sa doom ji góor ji laay seet ndax léegi ñëpp dafa coofe roofe doore bëre. waaye yaay maa ngi jégalu de comme que doomu jàmbur la seet na ma xaar yóbbu ko sama nekk laaj ko lu mu bëgg xanaa au moins que am na li ko tax a jóg. temps de moom yow rek laay xalaat sama biir xol bi nga toog dama laa bëgg di la sentir su may ndékki yow lay xalaat su may añ yow lay xalaat su may reer yow lay xalaat yow daal xaw ma loo ma def. waaw soxna si yow noo tudd d'abord man xaw ma la maa lay soog a gis yow fan nga dëkk ci koñ ñu fii nii. man nag sama tur dëgg Ndeye Amy la mais nekk ñu ngay woowee Nay Métti. donc yow daal dama woowee Nay Métti parce que man moom sama dara du yomb. waaw zo naka la baa lay déglu lu xew. waaw Ibu waaw dama am quelque problème fii nii de ci xaalis bi. non pas mais maa ko envoyé sànq téeméeri junni waaw téeméeri junni laa ko envoyé léegi si bu waat sama coffre-fort bu nekk ci bureau bi boo xoolee tamit am na benn somme bu 450 000 léegi da nga koy jël comme ça nga yóbbu ko seen dëkk maa la ko may ci xol bu sedd guy. waaw mais kii moo riche di may ay 400 000 lii dina ma neex kii de moom sama lépp la. waaw d'accord zo amul benn problème ok bonnes vacances. ah Ibou Chou yow riche nga de ay 450 000 ngay may ak jamono gu métti gii nii ah loolu war nga ma cee may ma wax dëgg yàlla nag. mais loolu dara yow ay millions laa lay jox bu fekkente ne li nga wax am na que danga maa bëgg te naxoo ma loolu amul benn problème yow ay millions laa lay jox ay millions sax. gis nga man Ibou man lu ma wax rek day am sama xol bi laa la def yow sama xol boo xaroon doo ci fekk kenn ku dul yow yaa ci toog yaa ci faranku laay. le problème mooy man ay segu 400 000 laa yor ay segu 1 million ay segu 3 millions au ma sax weccet fi mu nekk nii ñaar fukki dem sax mënuma koo téye maa ngi xiif ba bëgg a dee wallaahi damaa xiif te yoruma fi sax 100 francs te xoolal sama bureau ay 450 ma fay nekk ay chèque ay 500 000 ma fay nekk ay chèque. yow loolu awul benn problème xam ma bëgg xañ dem resto boo ko defee ma paye la nga lekk ba suur xam naa la ba amee weccet après nga wéef ma ko loolu kay awul benn problème. tey rek nga dee man mii nga xam ne yoruma xaala waraa kasi la te laa lay lekk ba nga set. ah bon ah kon de loolu neex na gis nga restaurant bi naa la xamal benn affaire nag boo dépensé 100 000 jàppale 300 000 la lay wéef boo dépensé 2000 jàppale 600 000 la lay wéef lépp loo dépensé rek dama koy multiplier par 3 nga man moom may borom xaalis. yii kii nag may waaji nag ndey ma rek mu ma lebaloon 500 000 ci xaalis natt bi moom laa jël yóbbu ko restaurant pour multiplier ko par 3 mu nekk 1 million 500 000 lii dina fay. d'accord amul benn problème loolu wax dina ma neex. liñ daal bu ñu mënee soba lépp loo bëgg rek wax ma ko ma dagg. kii waaye de Ibou Soulard mi xew na de kii daal léegi kenn mënu ko jot téléphone waaye fépp foo nekk Sénégal fii dinaa la wëri sama 31 décembre moom sama xaalisu 31 moom kenn du ma ko xeeñ. waaye Ibou looy wax tey restaurant bi neex na la bii mooy restaurant La Divorce daal restaurant boo xam ne la neex na. saf na set na te li ñuy togg dafa neex saf sap te yomb. waaw fi yomb set noonu macha allah te nag moom dama am envie lekk ñaari ginaar waaw ñaari ginaar defal ma ci salade defal ma ci jambon defal ma ci poobar kecca netatu kaani ba mu bàyyi dara dama bëgg lekk ba suur su ma paree na ma defal boolu fonde waaw boolu fonde laa bu am soow moom laa bëgg après garaaw xaalis moom affaire de xaalis moom garaaw bu wax dara. serveur s'il vous plaît. salaamaaleykum waaw soxna si lan ngeen bëggoon. waaw soxna si da may defal ñaari boolu ginaar ak ñaari salade ak ñaari boolu fonde ak ay boissons yu bari waa xoolal na ginaar yi gën a cher nag dégg ak boissons yi gën a cher dégg
wax naa la ko nag dafal bul bàyyi dara fruits yi xoolal fruits yi gën a cher bu la neexee defal lépp laa la wax lépp lu nekk frigo bi lépp lu nekk frigo bi jël ko amul benn problème dégg nga l'essentiel daal yor naa fi 400000 yoo xam ne pour moom la léegi nag yow xoolal diw 400000 yëpp nga andi ko fii tawul bi dégg nga wax naa la ko ñëw. ah soxna si kii de vraiment bëgg nga ko kii de war na laa sant gërëm la waa baax na dinaa defal menu 400000 léegi après dinaa defal da nga koy fay par Wave wala par Orange Money yaay choisir loo koy fayee rek. non non par liquide lay fayee yow que loolu amul benn problème defal lépp di indi ko fi dégg nga ok. Ezo nga baal ma Ibou Dembélé maa ngi woo jotuma ko xam nga fa la nekk ci dëkk bi fii nii. non non wax dëgg yàlla Ibou moom xaw ma fa la nekk mais man mi sax maa ngi koy woo mais jotuma ko déedéet Zo yow su ma la rututoon ne la da ngay duwul. Ibou fépp fu mu nekk rek xam nga ko ci loo may ñaanee nii danga maa ñaanal sama teranga yow ku la xool rek xam ne ko ñaan nga ko bon nga sama 31 décembre mu neex nga ma ñaane waaye da ngay xam ne nag Ibou moom mënoo ci ba mu tus yow xarit bu bon ko yow. xoolal ndey yow da ngaa réew de sa bopp bi di mel ne nenu xaj. Ibou Souleye gisuma ko ay tàngam la yow di dox ba xam jëmm la topp xel doomu jàmbur bi di ko wër nii rek mel ne ay dëmb nii rek ay yëmb nii rek ay weññi gis mango. allo kooka la non non Ibou gisuma ko de gisuma Ibou bi la ma ko woowaat dama ko laaj daa ko dégg nga ni solo ngeen ma trop laa la wax. xaw ma fa la nekk du laa la moo woo téléphone waaye Zo yow ki la woo ne nekk Roqi la nag xam naa baatam ah kon Roqi daf may suuf ci suuf ak nag li ma dem seen kër waxtaan yëpp mu lay woo dina laaj Ibou donc ça veut dire que moom li muy wër moom lay wër kii mooy dafa yonent wax xaaral seen kër laay dem tey. soxna si yaa xam ak Roqi man loolu sama yoon newu ci gisuma Ibou te bu leen ma ko sonal bu leen ma ko laajati dégg nga li ma la wax. ah bébé tey kontaan naa tey moom lekk naa ba suur waaw sa loxo riche na macha allah xale bi jonge nga forox nga waaw sa gimiñ forox na amul benn problème. xaaral woo Ibou ba xam ci daal kenn mënu koo jot ah man jafe naa man. yow yaay xet yow yaay traître yow yaay mbaam yow foog naa nit ku nekk moo may def lii mais pas yow bi ngay woo Zo di ko laaj Ibou ba maa ngi taxaw di ko laaj Ibou yow yaay doomi xaj dëgg-dëgg sa kanam gi mel nga ne ma defal dëmm. yow ndey ndel yaa réew yow yaa réew nag ba ci kanam yàlla yaa réew nag ñëw sama kër amul lan la def di ma xas di ma saaga man la ma ci sama yoon wala yow da nga yaakaar ne yow kese yaa soxla xaalis pour 31 décembre ni nga ko soxlaa man du ko raw naa ko soxlaa te Ibou boo ko maraanee 1 jàppale maa ngi koy maraan 10 te yow nag gisagoo dara de gisagoo dara gis nga yow su ma jógee ci yow di nga bàyyi Ibou sama Ibou la te mënoo ci dara sa bopp bi di mel ni nen. alors ngay wax na gisaguma dara. te la guerre commence danañ xool man ak yow kan moo ciy gagné ak kan mooy perte. waa ndey amee gajaga yow lan ngeen def ak Ibou Souleye ci restaurant bi yow yaay xaj yow yaay mbaam yow yaay dëmm yow. yow xam nga la yëgal ki ne du ma sa morom dégg nga li ma la wax fii nag restaurant nag bëgguma histoire bëgguma xuloo xaar ma jóg nag wax ak yow nag. waaw kay nag am naa pexe nag pour daw nag dañuy xuloo rek waaye bàyyi leen ak man maa ngi ni muy dem. yow li nga waxoon jaaraat ci gis nga ba jaaratee dina la ñuus ba nga duul nga say day fii nga koy bàcc restaurant fii nii. fay la mu ne fayul boo fayee ko ma def lu dëgg ndayam laa la wax donc xaj yow nga jël sama far indi ko restaurant fii waaye nee naa la xamal ñaar affaire nag yow su ma juddoo ci yow jiitu lu ji ko di nga tal leneen lu mooy maraan.